Assalamu alaikum wa rahmatullah. I feel happiness because I have you again on this YouTube channel, Fast English in Wolof. It's me, Bake Muhammad Fall. Today we bring a dialogue between Abdul and Baba, and that dialogue will talk about the weather. Mbokk yi ñu ngi amaat mbégte di àndaat ak yéen ci seen biiri Fast English in Wolof maanaam anglais bu gaaw ci wolof. tey nag li leen indil mooy ab jolog bu dox ci diggante Abdou ak Baba. jolog bi nag day waxtaan ci wàllu climat bi. dañuy taaxirlu tuuti ñu dugg ci jolog bi. kon mbokk yi dañuy liir jolog bi dog di ko firi. Abdou, what is the weather like today? What is the weather like today? Baba, I do not know. I didn't go out yet. I do not know. I didn't go out yet. Abdul, why don't you look outside? Why don't you look outside? Baba, okay. It looks like it's about to rain. Okay, it looks like it's about to rain. Abdul, why do you say that? Why do you say that? Baba, the sky is not blue. The sky is not blue. Abdul, is it raining right now? Is it raining right now? Baba, no, no. Abdul, how did you know? How did you know? How did you know? Baba, I didn't see any rain on the street. I didn't see any rain on the street. Abdul, I have to go to work today. I have to go to work today. Baba, you must take an umbrella. You must take an umbrella. ginnaaw bi ñu ko liiree dana ñëw ci firi mi. Abdou dane, what is the weather like today? nan la climat bi mel tey? loolu lay firi ci wolof. nan la climat bi mel tey? Baba ne ko, I do not know. I didn't go out yet. I do not know. I didn't go out yet. I do not know mooy xawma ko. I didn't go out yet maanaam génnaguma ba léegi. xawma ko de génnaguma ba léegi. Abdou ne ko,
why don't you look outside lu tax xooloo ci biti loolu lay firi baaba ne ko okay it looks like it's about to rain mu ne ko okay it looks like dafa nuru dal it's about to rain luy waaj a taw dafa nuru dal luy waaj a taw loolu lay firi Abdu ne ko why do you say that waaw lu tax nga wax loolu Baba ne ko the sky is not blue mu ne ko asamaan si de bleuwut maanaam asamaan si bleuwut Abdu ne ko is it raining right now is it raining right now ndax day taw jamono ji day taw instant bi nii Baba ne ko no déedéet Abdu ne ko how did you know waaw naka nga ko xamee Baba ne ko I didn't see any rain on the street I didn't see any rain mooy gisuma benn taw on the street ci yoon bi maanaam gisuma ndoxu taw ci yoon bi loolu lay firi Abdu ne ko I have to go to work today I have to go mooy dama war a dem to work today ngir liggéey tey dama war a dem liggéeyi tey loolu la ci jublu Baba ne ko you must take an umbrella you must take an umbrella you must take an umbrella da nga war a jël ab kon mbokk yi lii moo doonoon leçon bi tey mu doonoon ab jolog bu aju woon ci Baba ak Moodu ñuy waxtaan ci weather bi weather fi la ko waxee mooy climat bi di leen fàttali nag ngeen continuer di abonné ci sunu chaîne bii di Faster English in Wolof maanaam anglais bu gaaw ci wolof te bu leen fàtte di envoyer lien yi seen mbokk yi ndax ñu koy mën a gis ngir ñu mën a jàng anglais wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu